ak njangam ñoo and nañu wéwat bu baax ci yak xalé yi ndax yalla kat amna lu ñu wax yalla ne ay yeen ñi gëm fegal leen seen bop ta fegal seen ndabo safara nan ngay fegal sa bop ak sa ndabo safara ta yarlo yaron nabi sallallahu alayhi wasallam del wax ne kenn ku nekk ci yek ak samara ta bu yowmal qiyamé dina ka dal dina ko sax mbokay bala yag lool amna lu neex ci du kanam yu di ko wax bu ya election yi ñu tan ki jital suñu ki jital suñu rew nañu xamne nguur yalla kay jox nguur kenn manu ta jox sa bop yalla kay joxe yalla mo joxe nguur nañu bayyi xel ci lool yalla neena ma jox nguur kuma soor waye ma kay nungu ma kay nungu ci kuma soor may teral kuma soor may yëkati kuma soor toroxal kuma soor bokay nan bayyi xel ci lool ba mu ñëwé nit ñepp ñu jëfëndiko suñuy xel nañu jëfëndiko suñuy xel nguur kenn mom ko ko dul yalla te mom rek moy nguur waye ñu dara sonal lu ci aduna bi lu dul ci rawati na Sénégal lu dul akal gëna lolu bokk ci julli ñi nañu bëgg nañu yëre bëgg nañu dimbalante ci top yalla xamal yalla ndax yalla subhanahu wa ta'ala mo ne julli ñepp way jëm ñepp ay mbokalal neena mbokk gogu da ngeen ko defal da ngeen dara yalla yalla yëre bëgg dina ci gën wax ni julli mbokk am ko julli ko defé mbokk yi ñu ngi balu ak ñepp di sant ñepp di ñaanal yalla ñepp di sant nak moole ko amantene duggal na sa alal fi ci place bi djuma bi di ngeen djuma bi ñu ngel ñu xamne alal du bari du ko neus ku ci duggal sa alal ñu kay ñaanal yalla ke am ñeene di gis waye man man bi yegg fa ñu kay ñaanal yalla waye nak duñu dañ mu di sant ñaar donte ñepp nañ sant sant leen bu baax yokal leen ñaanal yalla kenn ki mo ñu sala leen ak saw ci ci dess moy carte sec ñepp ci dess waye ñepp fi ñepp ñoo dess dakkati waye dafa daal ci ñoom ñaar bu sala leen ñu kay ñaanal yalla yalla do ko ay kala yalla yalla jox ko lu ëpp jox ta fi mbëgg yeggale gox moy commune ak dekk bi يالنا كوكا يالنا يومبل با يالنا جوخكا يينن دار يالنا مانا كو يالنا كو يالنا ديف اللهم اني في خدال بيتك الحرام في كل مبروك المسوي اللهم اقيقكم الى ديانه وامنائه مسالمين وامنين اللهم تقبل حجهم واحفظ ذنوبهم واجعل جنة الجنة اللهم احفظ بلادنا وسائر بلاد المسلمين الى السودان والرجاء ما ظهر منها وما بطن اللهم اجعل هذا القيل قيل في سر ونصر وتمكين اللهم اعد علينا وعلى المسلمين باليمن والايمان والسلام والاسلام وتقبل منا ومن المسلمين صالح الاعمال وانا ربك ربي السلام عليكم والسلام على المرسلين ورحمه الله وبركاته